Kéba Diagne jaar fi comme démb réew moom kër la boo xam ne kenn ku ne fa nga jege rek am nga cofeel jaar fa loolu moo ma tax a jaar ci Kéba waaye du ab jël ci téere wala lenn. mais Kéba. fan yii dama dem dëkk bu ñaan wax Maabo. waaw mais man li tax sa wakaal yi. ak sa audio yi nit ñi jàpp na yow li nga wax. lu dëgg la man ñu def ma ku naqari dara man loolu li ma gën a tax a ñëw loolu la léegi dama lay laaj nga wax askan ne leen. li ngay laaj Modou Maram ndax yow yaa ngi koy jëfandikoo wala say taalibe bi ñu ngi koy jëfandikoo man loolu laa lay laaj. déedéet Modou bi gannaaw ba ma dafay nuyu ñu ànd ak ñun ñëpp. ziar leen ndokkee leen comme ni ko Modou waxee. Modou xam nga ñun fañ de Saalum Saalum. waaw jógee Saalum ñëw Dakar. te ka tax lu mu yàgg fi géej bi ko tax a nekk gise lañ moomoon Saalum nag moom lañ fas kenn jël dundee ko. dëgg la te xam ngeen ni Saalum Saalum. soo ñëwaat nawet commencé bett wala fi juróom nga am loo si waxee. dana la wax loo xam ne boo lëggee doo ko sañaa dafati ku mel ni Modou Maram na soo ko woyee wala xamal siite loolu moo tax ñu laay tontoo loolu ngeen jàpp na fañ naqadi waaye naqadiwul dara. d'accord ñaare ba tegu ci li ngeen a mbay da nga war a toog ba mu xam ñax nga bay ànd ak sa waa kër nga xam ne li ngeen a bay du mat takk ndeer bu nit ñi xamee nga am bu nit ñi motee nga buub ndax loolu yow yaa ngi koy def wala yaa ngi koy def lu alhamdulilah Modou laaj nga mën ma sabar a tontu téere bi ma teg léegi bu ma wan téere bi dégg nga laaj ma waxi téere bi non non boo bëggee indi doon laaj moo waxi téere bi man dama la laaj man ak yow ndax da ngay wax loo xam ne boo la ci tontoo nit ñi ne la Modou fa naqari même commentaire loolu naa d'accord nag xam nga yow Modou mën ngaa ngénte doom di juddoo déedéet waaw léegi nag bu ñuy wax baykat waxuñu dëgg rek waaw ñax a tax ñuy wax bay mais ñax mën naa ndawee nga bay ko mais fa nga ne nañ ba comme xam ñax waaw moom laa la wax nga xam ne soo ànd ak seen waa kër doo bay loo mat takk ndeer waaw loolu kay doo du ñax loolu mbooy la kaa waaw Modou bu njëkk fa ngaa bay góob su na bu njëkk yow ndax bu nga newoon nga Dakar wala xawoon nga loolu Dakar bu njëkk mburu Kaolack bu la xëñaan ngay daw boo ma bëgg a wéet dafa nga koy jëfee soo ko jëfee ba pare nag nga doog maa wéet man ñaan naa yàlla man bay tool ba mu boy da ko bay Modou bu la boy tudd ma fi boy de déet da nga nag ngeen ànd nga xam ne man leen a bayloo ma takk ndeer loolu ça dire que mooy yow li nga bay foofu pour fàttali yéen waaye démb réew mi Modou Maram mii di ma waxtaan ak man tey te tool la jóg man mi maa ngi waaj dem sa tool ya waaye kay maa ngi waaj ndax ci kanam tuuti ñu ma kóllurante daal maraakis ak terrain bi ba pare ba bëgg a dem Saalum dam bay di waaye du ci mën a am daal baykat yi ren moom li ma nar a dégg moom neen naraam dugub kilo ñaar fukki junni war naa mën a ne de Modou waaw xam nga Kéba man problème mu prix du sama problème mais li ngay digal nit ñi nañ ko def suñ ko defee kilo téeméer sax mën na xam mooy la bàyyi garaate bàyyi faru bu ci fa gattaako ba mu taw ba mu nëb nga dog koy ji te suuna da xam guddi yi mooy compté nga ne nañ ko def kon kay dugub man ta yomb yow bëgg na dugub yomb dana yomb nu moo yombee Modou ma ngi fa ñaan bay ba kii dafa ñaan xapp dugub si la ñaan daf laax daf ci lépp léegi nag yow tey nga bëgg a jël dugub yow maa ngi fay yokku yow yokku la di yow sa papa tey ñaata doom la amoon daara ngeen xamoon fi ne yaa ngi fii da xarmat keneen ma nga fe ne da xarmat yaa ngi war a fay facture déglu ma rek non dund boobu ak yu bon mag ñi jënd ñoon ceeb non non mag ñi jënd ñoon saakoob ceeb li ñaan xam mooy xeetu dugub wala dugub yoo xam ne fa nga koy def ci sàq moo xam ne ay dencukaay dugub la waaye déglu ma wax la rek soq wojji rooti taxani nga naan def fi ne da ngay fay facture ndox courant saako ceeb santé loolu yëpp nga bëgg koo def nga ne nañ jaay kilo ñaar fukk ak juróom Kéba loolu du dëgg déedéet Modou boo gisee Modou yow ba ngay def hectare loo yóbboo ba nga def hectare benn kilo nga yóbbu jiyee ko hectare man baykat laa ma ne bu doon loolu bu nga jënd sa daal yii def ko ci mbuus yaa ngi bëgg magasin ankay misaal bi moo dul sori gis nga xale boo xam ne boo ko xale bee mu dellu si yow duubu bay doy na jël man xale non Modou baax na yow suy waxtaan mu ne yow du mën a